asalaamaaleykum yéen mbokki téléspectateurs yi Ndiaye Pro maa ngi leen di nuyu di leen sant seen animation Ngontum Xasida yi fii si Ndiaye Pro ki leen koy defal seen mbokk seen xarit Soxna Mati Ndiaye maa ngi leen di nuyu di leen sant tey spécial Mouhamed Niang moom laa leen bëgg a may Soxna Ndeye Khady ak Oumy Fati Diakhaté suñ directeur bi Modou Diakhaté monsieur Dia suñ monsieur bu baax boobu di ko may ñëpp daal bàyyiwuma kenn Mouhamed Niang laa leen bëgg a may si vendredi bu sell bi tey daal dara du yomb daal kon nag ngeen bàyyi ñu ñëw tuuti si Mouhamed Niang mu Serigne Saliou naram bu yàlla mooy woon di raay rek waaw tey ñëpp xam ni waaw yaay dooya waay Xaadim ku teewe Adama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla mooy woon di raay rek waaw tey ñëpp xam ni waaw yaay dooya waay Xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel tey sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ Xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege tey sunu waaji bu yàlla yaa fa seen Xaadim defal nu lee Moodu Mbakke jariñ defal Ahmadu Mbakke sa mbég fulal tey sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege tey sunu waaji bu yàlla yaa kon nag gis ngeen Mouhamed Niang li mooy neex na torop daw na yaram maa ngi koy may tamit sama yeneen xarit yi encore Binta Thiam Maam Jaara Ndaal Maam Jaara Diop Ndey Daba Fall ñoom ñëpp maa leen koy may mascot bàyyuma kenn daal su ma limee damay juum gal gi ñun la war ñëpp la jëf gi ñun la ñeel ginaar gi leem ak nag la mbégte mooy sunu mbégte màggal gi ñun la war jëf gi ñun la ñeel ginaar gi leem ak nag la mbégte mooy sunu mbégte kuy ñoo ñoom soññikul bis bi nu muccal te yegg ëllëg sunu waaji mbégte mooy sunu mbégte yoonam wenn yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tey mbégte mooy sunu mbégte jaam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiiti nun ñëpp mbégte mooy sunu mbégte kon daal mburu mi fii lay xoyom-xoyomee si Ndiaye Pro ngir dab seen bànneex et cetera seen télévision Ndiaye Pro ndax seen mbégte ak seen bànneex rek moo ñu fi bàyyi kon nag ñu bàyyi leen ak Mouhamed Niang ba si kanam nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet ca ñoñom ya mbégte mooy sunu mbégte bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax mbégte mooy sunu mbégte ndax murit bi te xem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte def ci it li nga man rendil te sa taala la neex berne gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc